jërë ngeen jëf gëstu bi waa ANSD def ba xayma ci ni askanu Sénégal toll moom la l'Observateur xëy toogee yéene kay bi agence statistique démographique ci seen recensement général bi nee nañu 18,032,473 habitants ñoo yeewoo ci Sénégal xaaj ba mu di 50% yëpp ay jeunes la ñu toll ci fukki at ak juróom-ñeent moo waral yéene kay bi di l'Observateur def ab taxaw seetlu ci réew moo xam ne population jeunes yi ñoo ëpp ndax loole lu baax la ci réew mi am ndax safaan walay doon mi ngi ciy waxtaan ak i boroomi xam-xam yu ci mel ne docteur Momar Diong enseignant chercheur en géographie humaine professeur Abou Kane dip agrégé ci wàllu économie ak Magay Gay dip économiste international docteur Diong nee na leen réew mu bari ay jeunes dëgg la lu baax lay doon ci ëllëgu réew mi waaye ab yan lay doon ci seeni famille ak ci état bi njiitam di Macky Sall président national moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national moom ak général Moussa Fall mi jiite gendarmerie nationale yéenekaay bi nañu ci ndaje mi woon démb jëmoon ci daloo siège bu état major bi président de la république Macky Sall xam ne na fa yéene ju mu am jëm ci ñu yokk li mu gendarme yi nee na bëgg-bëgg mooy fii ak 2025 ñu recruter lu toll ci 35 000 agents anki dina kay mel ne ku naan ñu gendarmerie nationale duy caaxaan montée en puissance le journal bi bind ci xëtamu njëkk doole ci dañu xibaar ne gendarmerie am na juróom-ñeenti légion juróom benn section de recherche ñaar fukki compagnie ak juróom ak ñaari téeméeri brigade yu manqué juróom 195 brigade te njiit réew mi Macky Sall wax na démb ne fii ak 2025 danañu recruter fanweeri junniy gendarme ak juróom réew mi quotidien nañu njiit réew mi taxaw na temm ci xeex insécurité gàddu na jaas ji fas yéene dog boppu terrorisme trafic de drogue pirate maritime pêche illicite cybercriminalité ak anam bu ñaaw yi ñuy nemmeeku ci réseaux sociaux yi les économies ba ñuy inauguré démb siège bu état major au commandement de la gendarmerie nationale président Macky Sall waxal na fa général Moussa Fall ay baax-baaxam nee na ko mission bi ñu la dénk yaa ngi koy doxal ci rigueur yaa ngi koy doxal ak loyauté yaa ngi koy doxal ak professionnalisme xam nga li la war te sax nga ca maanaam sens du devoir la si ne kay jàpp ne président Macky Sall da doon waxali mbaax général Moussa Fall meneen di Thiendella directeur général des élections moo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi journal bi nañu parti Ousmane Sonko bi ñu tas di Pastef seen mandataire bi ñu yónni waatoon démb ca direction générale des élections ngir mu jëli fiche de parrainage Ousmane Sonko yi di Ayib Daffé demaat na démb waaye kenn joxu ko fiche de parrainage loxoy kese la fa duggee loxoy kese la fa génne sursoi ne ko moo taxit bu mu génnee yàq ne leen xem Sud Quotidien bind ne direction générale des élections ak tëdde njaaxaanaayam xeltee na ci ndax justice bi jël na dogal DGE lànk ne du ko def Moundiaye Cissé directeur exécutif ONC 3D ne ci xët mu njëkku yéenekaay bi li ñuy gis ni bu dakkul dinañu gis ci réew mi ay contestation laata élection yi gis ko ci élection yi gis ko fit après élection yi ci xët mu njëkk Walf Quotidien Ayib Daffé ak i kàddoom mu fay wax ne li ñu gis ci doxalinu direction générale des élections du lenn lu dul jëfi wuyu ak banditisme administratif Le Témoin ak journal L'Info xëy di ñu xibaar ne avocat yu Ousmane Sonko yi am na beneen recours bu ñu yotaat waa Sénat commission électorale nationale autonome la ñu cay sàkku mooy comme direction générale des élections nanguwut a jox Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am na Sénat substitué wu jox leen seeni fiches de parrainage wutum parrainage ci réew mi bés bi le jour nee nañu luusa nga ca yëral xët mu njëkku yéenekaay bi am na ñuy dem ci nit ñi di jënd seen identité ci ab reportage bu mu def ca banlieue bu Ndakaaru fa la gisee ne nit ñi ngi jënd identité yi ci 2000 francs jàpp 5000 francs am ku wax ci yéenekaay bi ne jaay na 500 fiches parrainage ci 1 million ndax gaañi ay parrain lañu soxla moom nag parent la dafa yor kër am ay sars ñu déchargé wu ci politique bi jël sunu lamb wax ci lamb ji war a am dimanche ji ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé Modou Lo ci xët mu njëkk sunu lamb muy xam ne combat bi sama combat la maa ngi xaar Ama Baldé de pied ferme libération mel ne ku naan ñu mi ngi xaar ko waa Pikine yónni yàkkamti ko mi ngi xaar koo xam ne Pikine gi yëpp a ngi ci ginnaawam firnde di libération nee nañu mooy ni maire bu Djiddah Thiaroye Kaw Mamadou Gueye doxalee ak moom Ama Baldé moom directeur général des domaines di Mamadou Gueye keroog bi Ama Baldé di def open press am ci stade Alassane Djigo ma nga fa woon àndoon ak supporters yu bari demoon doon ko jàppale ak di ko dolli doole ba jox ko fob drapeau yamu ca ndax it jàppale na ko ci wàllu koppar baaxee na ko ay bus jëndal na ko ay ticket lépp rek ngir bëgg sëll bu ndaw di Ama Baldé indil waa Pikine couronne bi Kati Diop di ñu jàngatal combat bi ci journalisé ko nee na combat la boobu kenn mënu laa fan lay mujje combat la bu ubbeeku ndax ñaar ñi ko séq muy Modou Lo di Ama Baldé kenn ci ñoom du ci dellu gannaaw